بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. انقسم الناس في الاعتقاد في الأسباب إلى ثلاثة أقسام. لجنك من ينتني دنيا خجت لكو تي بس بس بني أمتي سبب له تي دفع أي سبب تي نتخاج. قسم يعتقد ويجعل ما جعله الله سبحانه وتعالى سببا وهذا صحيح. امنا خاتي نيت ني ني ديف لا يالا ديف سبب لا يالا ديف سبب ني ديف كو سبب وهذا صحيح. لولو لو وير لا لو باخ لا لولو نوت دا فا امي تي نياري انام واو لا يالا ديف سبب نياري فاصون لا اسباب شرعيه واسباب حسيه. اسباب شرعيه مو اي سبب ييغا خامتاني كو جوب شريعه لا شريعه مو يوتي تي اد كالرقيه الشرعيه كوم خيتو موتش ييغا خامتاني دي اسلام داكو دغنا موتش بي ني دغنا نك موي موتش بو خامتاني دا فاي امي كي وخو يالا اك وخو ينانتام مو نيك تامي تي كلام العرب ولا مو نيك تي ولا مو امي تي اي كادو ييغا خامتاني yu ñu xam sansi la te amul lenn lu ci nek lu sharia téré waye tamit nit ki dal di fas ci bir xolam ni nekul mocc gi moy fajj waye deug deug kay fajj moy borom bi tabaarak wa ta'ala ka ruqya ash-shar'iyya ar-ruqya mun faqad ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala ar-ruqyata sababan shar'iyyan li raf' al-marad borom bi tabaarak wa ta'ala dafa def li di mocc mu nek sabab ci l'islam buy dindi buy teggi febar asbabun hissiyya amna tamit ay xetu sabab ya nga xamantene mom hissiyya yi ñi mëna daj la loxo diko lal wa lu melni la ka dawa comme ay xetu garab ay paracetamol wala yeen xetu garab ya nga xamantene yoy sabab la ngir nit ki lalé ci am li di tan li di tan kon li moy sabab bi jitt ñaarel bi moy qismun ya'taqidu wa yaj'alu ma lam yaj'alhu Allah subhanahu wa ta'ala sababan wa hadha shirkun asghar benen part ci nit ñi moy ñi jël la yalla subhanahu wa ta'ala deful sabab ñom ñi def ko sabab wa hadha shirkun asghar lolu bokkale bu na lu melni takay téré fi lay dugg takay téré ay galaj ay ndom ay wëñ ay lam japp ni lolu sabab la ngir bu la mën ngir lenn lo bëgg mu dik wala lo bëgg mu randu lolu bokale bu ndawla qismun ya'taqid anna sabab mu'assirun bi dhatihi wa bi yadihi jalbul manafi' wa daf'ul madar fa hadha shirkun akbar bi ci gëna doy war nak moy ka nga xamantene mom dafa fas ni mbir mi ni mbir mi sabab bi mom ci bopam mom moy jeexintal mom ci bopam mom moy jeexintal ni sabab bi ci bopam mom moy xecc moy dello ngayn wat ba legi misalu ay téré kep ko japp ni téré bi ci bopam tamima bi ci bopam mu'assiratun bi dhatiha mom ci bopam moy jëf moy xecc moy dello lolu bokale bu mag la lolu bokale mol alhadith nak addu'a mukhul ibada hadith da'if hadith bobu wer wa sahih hadith bi wer moy qawlun nabi sallallahu alayhi wa sallam addu'a huwa alibada addu'a huwa alibada dalil ba ñew ci alquran di woné ni ñaan jaamu yalla la moy muné kayfa yakunu addu'a huwa alibada naka la ñaan di nekké jaamu yalla na ñaan di nekké jaamu yalla moy ay al ayatu tadullu ala hadha aya bi dakoy tetete diko woné moy lan wax ba borom bi wax ni wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin borom bi tabaraka taala muné wa qala bimana amara diglena rabbukum sen borom ud'uni dis len ma sen ay soxla astajib lakum ma jox len
ان الذين نيغا خامتاني يستكبرون عن عبادتي دنيو ري ولف جاموما سيدخلون دنج دغ ثورا داخرين ني نيك ني سوفه نيك ني دوي دي نيك ني ني غاتيه كون تي لاي بي بروم تبارك وتعالى دا فا تودي نيان جامو دا فا تودي نيان جامو نك لا تودي نيان جامو دا فا واخ نيان لين ما ماي لين ني ري تي جامو واخول ني ري تي نيان ما waxul ñu reuy ci ñaan ma wala wax ñu reuy ci jaamu ñu xamé ni kon jaamu gogulé han ni ñaan bi mu diglé won ci tambalé bi atém moy ibada bi moy jaamu bi kon qala subhanahu wa ta'ala ibadati fa hadha dalil ala anna du'a ibada